lu triste nekk image yoo xam ni Seyna moo ñu ko jëlal depuis Grand Yoff gis ngeen vidéo yi mu nekk loo xam ne lu triste la nekk loo xam ne lu metti la ci njabootam ci waa Grand Yoff gis ngeen ni mu wàccee ni mu duggee ci këram nga xam ne déception la ñëwee nga xam ne ñëw na ak lu ko metti xaaru ko woon amoon na ci combat bi yaakaar lool ni day gagné dugalal leen ma sëñ Cheikh naa ngi woote de gaaw leen jox ma téléphone bi appel bii nga xam ne dama ko xaar ba sonn appel bii nga xam ni dama ko xaar ba sonn ah sëñ Cheikh naa daal bu ko defee woote na waaw sëñ Cheikh naa waaw sëñ Maxtar. bala nga commencé da may présenté waat ñu ñuy seetaan ci Actumedia SNTV yëpp comme ni mu leen ko waxee woon Serigne Cheikhouna Diop Serigne Novar. wax naa ko ci kër gi ñu fiy tourné bari na waaye ñun bu ñuy tànn dañuy tànn ki gën a crédible. ndax ñin yàgg a tournéel bari na waaye yow lañ gis saa yuñ tourné ak yow ba pare. bu combat jeexee ñu mën laa vaaraat. génneewaat li nga waxoon te mësuñu cee am defet léegi am na internet bu woote ni ma Serigne Cheikhouna faaw nga boole ma ak moom. mais sëñ bi balaa ñuy commencé nag xam naa moom suba xaw ma ginnaaw suba faaw ñu fekk la cabinet Nourou Darayni waxtaanaat ak yow. waaw man da ñàkk. faaw nga may ñu loolu. mais sëriñ bi dañuy dikkaatal rek c'est-à-dire ci mbirum seet bi nga xam ni yaa ngi koy def ñu gis jamono ji wax dëgg yàlla Serigne Cheikhouna nga toog ni Sa Thiès dina ko daan. bi nga ko laajee ñu laaj la nga ni. ay dongale yu xeebu rek yoo xamante ne si mën nañ ne. jaami yàlla yëpp ci la ci gën a. xamuñu dara moom sëriñ bi xamuma dara moom sëriñ bi mënatoo ñu ko wax. waaw. loolu moom bàyyi liñ ko gëm loo. non niñ koy faral di waxee rek ndax day yu mel ni boo ci nekkee boo ci wax day bari ñoo xam ne. dañuy jàpp ne da ngay dugg ci garde borom bi. loolu rek moo tax saa su ne rek. nuy ñëw ci loolu. ñun nag duñ dara buñ ko waxee mooy dafa am loo xamante ne si luñ jàng la rek xam-xam la rek. ndeysaan. kem yow ni nga jàngee sa métier man ko kee jàng ministère man ko kee jàng lee man ko. li ci am solo rek mooy nit lépp lu mu jàngul mën koo xam. wallaay ndeysaan. noonu. saa buñ seetee lamb ba gis ko. neewaa na ñu wax ci dara maanaam loola bañ a am. man de ba ma la dalee jël ba jamono ji la internet gën a xew gën a toll fi mu toll rek. waaye wax dëgg yàlla am na ay jamono mën naa laa wax soxna su mag soo xamante ne si maanaam da daan seet ñëpp daan ko dégg. lamb ju mas a bind wax ko maanaam lamb ju mas a génn wax ko. ci sama lamb yi la ko dégg. nga xam ne boobu réseau yi mel doon nii rek bu ko defee. waaw boobu réseau yi moo demewutoon nii rek ak it boobaat. nit ku ne rek maanaam day toll ci jamono joo xam ne la nga nekk rek moo lay ñor. booba xëy na moom lam nekk doon ñun liñ koy xam-xam dese nañoo yitteel 100% ndax booba ñu ngi koy gëstu waaye xam naa ne ma dégg xam ne li may wax. te bañ noppee jëflante ak moom la noppee génne di wax làmb ju leer. kon loolu li ma ciy wax rek mooy. xam-xam moom. lu ñu jàng rek noonu nag duñ dara. di wax ne rek. Sa Thiès moom lii moom mérité na ko daal ndax liggéey na ko. maanaam dama koy wax léegi ci plateau bu ma ni Cheikhouna bi mu nee Sa Thiès day daan. damaa gis buur ñax tooy xipp bay fomp. ma ni buur lu ko ñaqloo mooy xam na sëñ bi. waaw buur de moom laa mujj daal mujjoon métti ci moom lool. ma ni buur li nga ñaqloo mooy xam na sëñ bi. waaw moom de buur mu yàgg nañ. en tout cas en tout cas sëñ Cheikhouna man moom maanaam wax naa ko fii ñëpp di ma dégg ne li may wax ni sëñ Cheikhouna mii di woote taxul may wax kenn fay ma ci lem kenn segal ma ci lem yow yaay sel sëriñ boo xam ne ba nga commencé wax fii ba tey mosuñoo gis ñu waar la buñ duggee ci chaîne bi say waar bokk na ci yi fi ëpp mais yëpp ni nga ko waxee woon noonu lañ koy gisee. waaw moo tax nag. yoruñu junne du baatin du la xam-xam la buñ jàng rek. ah en tout cas yàlla baax na. yàlla baax na en tout cas mbir mi daal raam na de.
man de waaw incha allah ay làmbañ ci suñ kanam. waaw say wax commencé naa koo ragal. am na yu ne ci suñ kanam incha allah. yow kay maanaam bu luy jàllee faaw ñu seet si la cabinet Nourou Daarayni. waaw parce que xam naa jot gi du la ko may ngir nga mën a déplacé wu. waaye faaw ñu ñëw cabinet Nourou Daarayni seet si la moo xam suba lay doon wala ginnaaw suba. waaye saa yu la ko yaatu gi mayee rek boo ñu mayee loolu daal dinañu gënal lool. incha allah jërëjëf sëñ Cheikhouna kontaan nañ lool. mu nekkoon Serigne Cheikhouna Diop borom cabinet Nourou Daarayni comme li mu leen ko waxee rek ci njëlbéen ga nit la koo xam ni wax dëgg yàlla ci wàllum làmb moom nee naa la man ne gisuma ci moroom nee na daal am na soxna soo xam ni buy ma suñu boo mën a dagal ma loolu dama ko soxla réew mi lépp dina leer ni ñii naxaateeg ñii wër di wax luñ xamut ak yow toog rek naan diwee daan da du daan da ngay dem suñu Cheikhouna kay boo waxee man ku fi ñëw ni diwee daan bu daanee ma baal la man ku ngeen gis waaruma ko rek mooy ni maanaam la ma waxoon dama ko gisul xam nga bëgguma weer koo xam ni xëy na fii la tourné wala dara waaye su ma la mënta weer moom ba suturaal laal tamit du ma la kii waaw suturaal gi wala man kay ma bañ laa weer waaye ku taxaw ni diwee daan moom bu daanee dinaa ko dugalaat am na kuy woote de salaamaaleykum salaamaaleykum waaw kooku de dagg na te tamit dafa mel ni téléphone bi daanaka àgg na ci cappaandaw la comme ni ngeen ko gisee nii mooy loolu bu ko defee rek tarkal la waxtaan bi amoon na solo neex na sëñ Cheikhouna Diop moo nekkoon noonu borom cabinet Nourou Daarayni nee naa kooku moom ci wàllum ñaan wàllum seet moo ci teg tànk Sa Thiès daan na Zarko ñang mbaalo daan Double Moteur doomu dangu daan Youssou Ndour Kiriko daan Ibou Afia caatu piol bi Baba Jaxala ko daan fils de Tigre boykaa ko daan ak yeneen combat yi yëpp noonu la demee Siteu bu Ngor daan Malaw Seras mais làmb neex na mais nii la waaj nañ ko ay weer waaj ko ay semaine waaj ko ay bés mujj gi jàll na mi ngi suñ ginnaaw loolu mooy àdduna lépp noonu lay demee nag maam lépp noonu lay demee émission bi ngeen gis ni léegi mu jeex waaw muy duggaat xam naa ñu jël ko rek bismillah maaleykum salaam tur bi ak fooy wootee fooy wootee kon da nga bëggoon wax sa xalaat ci combat bi bismillah ñu ngi lay déglu. macha allah.